alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah. gannaaw ba ñu leen nuyoo ànd ak leen ñaanal jàmm. ñoo ngi dellu soir rek di leen wax tolluwaayu daara ji fi may wax ak yéen nii nag maa ngi Ndar maa ngi heure bi maa ngi jóge fële ci sama malade bi fële ca Goxambaaj mais maa ngi fii ci kër Soxna Koura Ndoye maamu daara ji xale yi seen maam gis ngeen liggéeyam bi. waaw soxna si moom mi ngi censuré bu baax a baax gis ngeen ko lii waaw lii daal vraiment nañ ko ñaanal yàlla bàyyi ko suñu kanam lu yàgg macha allah gis ngeen ko soxna Fatou Konaté ana sa tableau sa seexandool bi de gis nga li muy liggéey waaw gis nga ko de vraiment waaw mu ngi noonu gis ngeen seen maama ngoog gis ngeen liggéey ma ngi nii kennal yàlla gi ay sëtam yaa ngi nii gis ngeen ko nabi waaw gis ngeen ko gis nga ko soxna Ami mu ngi noonu gis ngeen ko Soxna Koura ngi noonu toog xoolal lii moom moo ko liggéey vraiment lii moom gindi benn doomu aadama mel na ni gindi nga àdduna yëpp soxna si wallaay ndeysaan kenn rek xoolal ndeysaan gis ngeen ko de waaw liggéey bi daal vraiment fii Ndar moom toor fu kàll macha allah waaw soxna sang ci jàpp bu baax a baax mu ngi nii incha allah fii daal moom na daara ji yëpp su jot ñaanal ko yàlla gudd fan mu yàgg lool suñu kanam ak wér barkeel njaboot gi macha allah lii moom kontaan nañ ci trop vraiment lii moom kontaan nañ ci waaw loolu la incha allah liggéey baa ngi nii waaw gis ngeen ko de Soxna Fatou Konaté mi ngi lay nuyu démb rek ab yi ñoom mi ngi ñuy woo mi ngi kontaan lool ma ne ko ñoo ngi nii ci yoonu Ndar macha allah loolu xam nga moom du tàyyi macha allah fu mu toll mi ngi ñaan waaw loolu la incha allah gis ngeen ko de waaw mu ngi noonu maamu xale yaa ngi noonu voilà gis ngeen ko xoolal liggéey baa ngi nii xoolal gis ngeen ko ni muy censuré jàmm yàlla yi waaw vraiment lii moom xéewal dëgg la macha allah ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér yàlla barkeel njaboot gi macha allah kontaan nañ trop macha allah jërëjëf macha allah Soxna Koura jërëjëf salaamaaleykum.